asalaamaaleykum mbokk yi tey la gaaw ñaar fukki fan ak juróom benn ci safar muy weeru diggi gàmmu di ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fanweeri fan ak benn ci weeru ut ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent ñaar fukki fan ak juróom benn dafa bokk ci lim yi fàtt yi kon tey ci gaaw bi rafetul ñaanuk bis bi maa ngi sàkku njéggalul yàlla mi aji màgg ji tey tuub dellu ci moom astaghfirullah al azim wa atubu ilayhi astaghfirullah al azim wa atubu ilayhi xaddisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jaam bi bu nangoo bàkkaaram daal di koy tuub sunu boroom dina ko jéggal xaddis bi Buxaari nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna al abda ida atarafa bi dambihi suma taaba allahu alayhi rawahu Buxaari. waxtu julli yi suba waxtam na tàbbi 5h41 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn tisbaar 13h35 benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom takkusaan 16h35 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom timis 19h22 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñaar gee 20h33 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekku Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h56 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom benn di so 19h18 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom ñett yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin